sama kàttan fii la yam nga woo yàlla waaye am na ñoo xam fu ñu lu ñor ñoo yàlla lu wóor su ko defee nag yàlla da nga ko wàcc waxtu yoo xam ne du la wuy waaw est-ce que kon loolu kon mën nañoo jàpp ne kon nit ki pour mu soppeeku il faut moom tamit mu am effort soppi boppam yàlla fekk ko ci inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xataa yuxayyiru ma bi anfusihim mooy li waa ji wax rek damay def la ma man waaw yàlla ñëw dimbali ma yàlla dafa ne in tansuru allah yansurukum bu ngeen dimbali ko rek man yàlla ma ñëw fekk si leen lay wax nga dëgg ne la si jaahadu fii na nahdiyanahum subulanaa kon jaadiwul nit ki jékki-jékki na xërëb ci dara te fekk na jaahil la ci loolu atte ba nga ci am sax day kawe après ndax nit ki bu fekkee da ngay def loo xam ne xamoo ko buñ la ca fekkee dañ lay yedd waaw wax nga dëgg de waaw wax nga dëgg parce que xamoo ko bu dee loo xam tamit kazaalika boo ca defee la war a def noonu lay méttee ci yow ndax dana xam nga ko yaa ko tey waaw ñaar yëpp am na moo tax ñàkk gee xam wóorul waaye xam gi te jëfewoo ki tamit wóorul wala boo ko xamee nga xam noo koy jëfandikoo mooy kayfiya bi rek li ñuy wax kayfiya waaw kayfiya masalan tey dinaa jox benn misaal xam nga tur yàlla yi kenn xamul nu mu toll bu dee ci alxuraan aaya yi borom xam-xam yi danañ ci génne ay talaasim li ñuy wax ay talsam nag damay wax ne mooy code xam nga tey code portable yi. déet bokk la code portable bon mooy code lan kon. code gi ma bëgg wax mooy masalan tey damaa nekk bitim réew bëgg laa yónnee xaalis. su ko defee ma ne dama la yónnee 1 million. mën naa ko jaarale ci code boo xam ne 12 chiffres lay doon. te 12 chiffres fu mu ne tàbbi sa téléphone nga xam ne 1 million dugg na. waaw wax nga dëgg de. léegi nag talaas yi mi noonu la da ngay jël aaya boo xam ne ni aaya bi boo ko xoolee bu ma ko doon wax dina jël 2 minutes. ñu tënk ko ci benn talsam boo xamante ni boo ko xëcc ci 1 minute rek daanaka mel ni am nga ko. da nga koy taxé da nga koy gàttal. waaw dañ koy gàttal. wa ilaa ñu xool aaya bi ñu dóor ko 12000 fois. 12000. waaw mu jàpp 12000 nangam. mais yooyu dafa nekk yu dangereux ndax doonul ne foo déggee benn talaasim rek wala benn talsam rek da nga caa war daw sóobu. foofu la danger bi nekk. mooy li ma waxoon sax asirru fil adad wal madad. lim dafay compter ci. yow daal li nga bëgg a wax mooy ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. lenn lu ne. waaw nga xam ca dara moo gën nga réer ko waaye nag ca façon ba. ca façon ba nga koy ba nga xam ne moom nga koy defee. moo tax nag yooyu nag bu ñu bañee mu indi problème dañuy fexe ñu yem ci yi nga xam ne nii daanaka ñëpp a ko bokk. mu istighfar. salaatu ala nabi xasbala xawqala yooyu moom mën nañ cee maye lu bëri nit ñi mën ci jëriñu. ngeen sëñ Maodo ci basmala. bisimilah rahmaani rahim. képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéey 3148 fois. 3148. basmala bismillahi rahmaani rahim. mooy 787 yoo xam ne da nga ko multiplier 4 fois. képp ku koy liggéey aajo boo ci ñaan yàlla da koy nangu. te tam dafay joxe ijaaba. ndax fasta jaaba gi ci nekk mooy 787. bu dee xawqala laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. bu fekkee ne nit ki dafa sentir seul nekk seul nga xam ne daan ñëpp abandonné nañ ko. dafa wéet. na koy def 14150. su ko neexee 1415 la koy def 10 jours. 1415 laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mu def ko 10 jours loolu même bu ñu la njëbaree ci sa yaram boo koy liggéey day toj. jarul sangu jarul naan boo taxee nga jël sa kurus di ko liggéey day dañ. day dindi xeetu njabar yooyu. xasbunallahu wa ni'mal wakiil soo ko jëlee dafa nekk 450 ci adadu penku nga ñëw ci sow mu nekk 690 soo leen boolee ñoom ñaar 1140 la lay jox mooy mu saxir. soo jëlee adat bi 450 nga jël adat bi 690 nga boole mu nekk 1140 tolloog mu saxir yàlla mi aji tàggat ji. soo koy liggéey xasbunallahu wa ni'mal wakiil 1140 fois boo paree nga teg ci yaa jaameo muy tur yàlla bi nga xam ne moo jàpp 114 1140 léegi daf lay rassembler waatal moom tamit yi nga xam ne yëpp dañ koo ñàkkoon. d'accord kon daal lu ñuy wax ahamiyatul quran njariñal quran kon mi ngi ci biir alquran. waaw léegi imaam ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. waaw am nga alquran léppam xaybu la daanaka kumpa la. jëf soog a xam la tudd jëf soog a. wala moom ay code yu yoo xam ne yow mën nga koo décoder te man mënu ma koo décoder. waaw du caagi ne rek da ngaa ku jàng rek alxuraan mokkal ko rek war ngaa xam secret yi déedéet secret yi luñ lay jàngal la. wala yenn yi ilham lay doon. wala yenn yi da ngay tëdd guddi mu ñëw ci biir gént yàlla wax la ko. waaye nag dafa am saalum bi lu ma waxoon mu ne xaajo fay nuroog aaya.
aajo day nuroog aaya. waaw. wala dëgg de. waaw maanaam lépp lu ñu la wax ne alxuraan mën na ko bu ñu la waxee maanaaw yéen ci alxuraan di nga gëm ne lii de mën naa nekk. waaw parce que wax nañ la ko. ndax wax nañ la ko. alam nashrah laka sadrak. wa wadaana anka wizrak. allazi anqada zahrak. wa rafaana laka zikrak. léegi xoolal étape yu njëkk yi rek la yàlla wax lan la opéré ci dënnu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu génn ko. nu mu ko ibbee. waaw ubbi yaatal nañu sa dënn. alam nasrah laka sadrak wa wadaana anka wizrak. nga dëgg de. allazi anqada zahrak. ak wa rafaana laka zikrak. waaw parce que étape par étape la boo xoolee benn bu nekk rek. ndax niveau la niveau la. ci niveau la ci nit ki. ci étape la ci nit ki niveau la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lenn lu nekk da ko cee am lu mu ko defal. ba mu ko defalee étape boobu jàll mu jëm ci benn étape defal ko léegi ba ñëw ci wa rafa'naa laka zikraka mu ne ko bañ paree nag ci étape bi defar nañ la ba nga sell. sa tur day yéeg. waaw no aay bi sa alxuraan dafa mel sax noonu la dafa mel sax siixe bi. noonu la tartiiban noonu la. waaw tartiiban noonu la. waaw léegi nag moo waral nag léegi su ko defee alam nasrah moomu amul lu ko mën ci ibbi nit ak siiwal nit. alam nasrah. waaw. alam nasrah laka sadrak. waaw lay wax nga dëgg. amul lu ko mën ci ibbi nit ak siiwal nit. dinaa leen ci jox loo xamante ni sëñ Maodo cadeau lay doon. gaw ma ne mës naa ko joxe ci télévision. waaye képp koo xam ne da nga bëgg a yëkkatiku. ab barab booy mën di nekk di liggéey. soo utee ku la ko mën a bindal mu bindal la ko. boo ko jëfandikoo da ngay gis yokkute bu baax. ndax wa rafa'naa laka zikrak. soo ko xoolee fukki xaraf ak ñaar moo ko composé. léegi da ngay bind alam nashrah laka sadrak. boo ñëwee ba ci wa rafa'naa laka zikrak. léegi waaw googu. nga bamtu ko ci aaya bi maanaam waaw 6 lay compter. nga bind wa rafa'naa laka zikraka 6 fois. nga daal di tëj saar bi commencé waat beneen kon 12 alam nashrah ngay bind. mais waaw googu moom foog 6 nga koy def rek. 6 nga koy def. mu nekk 12 fois 6. déedéet. benn waaw gi ngay def 6. waaw boo ñëwaatee ba ci aaya bi raa moo ci topp raa gi 200 la nga indi aaya bi 200 fois. boo ñëwaatee faa moo ci topp. nga indi ko 80 fois. soo ñëwaatee ayin moo ci topp nga indi ko 70 fois. soo ñëwaatee nuuna ci topp nga indi ko 50 fois. soo ñëwaatee alifa ci topp nga indi ko benn yoon. soo ñëwaatee laama ci topp nga indi ko 30 fois. soo ñëwaatee keefa ci topp nga indi ko 20 fois. maanaam adadul xuruuf ngay jël di ko takkaraar ci aaya bi. soo paree nga am 12 alam nasrah. d'accord soo paree nag dafa am parfum bu ñuy wax zikki gerlin. moom nga ci def. amul kenn ku ko jëfandikoo fukki fan ak ñaar ci sa yaram te doo gis ne yàlla yëkkati na. defal na la war a fànn laka zikraka. fa inna ma'al usri yusra. inna ma'al usri yusra. fa izaa faragta fansab. wa ilaa rabbika farghab. alors damay gisam léeg-léeg am na ci mbokki taalibe yi ku sama maas nga xam ne seen àll wa soriwul. ñuy wax yaa xayu yaa xayuum. wala boog am na sax keneen ku ma dégg sax ci beneen xam nga yéen moom borom xam-xam yi dañuy sànni rek lu dem waaye ñëpp waruñoo dugg ci lu ñu xamul. dëgg la am na koy def alif laam miim. allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. waaw loolu defe naa ci njëriñ alxuraan la bokk. waaw ndax loolu Ali Imran moom la tàmbalee. alif laam miim allahu laa ilaaha illal qayyuum. 484. kooku la ñuy wax dafata. moom la ñu tënkee dafata. dafata. waaw del 4 fa 80. taa tomb 400 muy 484. ndax loolu la jàpp alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. moom dañuy jël almaalu muy alal ak naasu nit ñi boole mu joxaat la loolu. waaye moom sax boo ko toppee ci ismu zaat la lay yóbbu muy Allah. da lay sànniwaat ci beneen. marxala waaw gis nga soo jëlee 484. soo ko multiplier 9 fois. moo la jox 4356. moom la ñuy wax ma niltu. muy Allahu bu ñu darbu ci Allah. 66 fois 66. te lépp mu ngi ci dëxëñ foofu ci lépp a ngi foofu gis nga alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum 484 soo ko divisé par 2 moom 242 la lay jox xam nga 242 mooy lan mooy maaliki yawmi diini wax ma maliki bu ñu nee maliki warsh moo ko indi mais ba dañ ci Hafs maaliki yawmi diini lay wax ci njànginu alxuraan bi alif woogu nga xamante ni bu dee kee da koy indi kii du ko indi moo leen di wax maaliki kii di wax maliki boo di jëlee Maaliki yawmi diin nag 242 la soo ko multiplié 2 fois mu jox la 484 muy alif laam miim allahu laa ilaaha illal qayyuum. moo tax bu dee xaalis rek nga bëgg moom xaalis nga xam ne dañuy sekkee ne jaww ji loolu la ñuy wër moom. boo dee liggéey alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. 484 soo paree nga teg ci yaa Maaliki yawmi diini 242.
yaa maaliki yawmi diin. yaa maaliki yawmi diin 242 da nga gis ne koom-koom da lay yomb loolu bu baax. d'accord mbokk yi mu fàttali ba léegi ñu ngi fi toog ak suñu mbokk daara boo xam ne bi moom la ñu tuddee Serigne Malick Gueye. yàlla dogal itam ñuy waxtaan ci alxuraan. ndax alxuraan nag def tilaawa bi nii rek kese fekk na itam wax dëgg yàlla nit ki parce que nag yaa wax léegi nag ci sa biir wax ne. yàlla daf nu koo jox pour ñu dimbali ndu kooku. waaw beneen bi ci teg itam mu wax ne leen defal naa leen ci shifa. am na it yeneen yu yàlla tudd ci biir alxuraan ne shifa gi ci lu mel ne lem. waaw mel ne